créer loo xam ni existé wut dafa bëgg a créer loo xam ni amut maanaam pour wax moom ay waxam mel ni dafa am loo xam ni dafa am te fekk ne loolu amut lu dul ci boppam moom sax moom mooy tooñ fi mu toll nii moom mooy tooñ géwél yi moom mooy tooñ géwél yi dafa bëgg a créer mel ni dafa am patriote yu songu géwél yi moom muy défendre géwél yi te loolu existé wut loolu amul patriote yi songuñu géwél yi parce que ci biir patriote yi léppan ci patriote yi songuñu xeet patriote yi doxalin lay song maanaam jëfin boo xamante ni jëfin bu ñaaw la jàpp naa ni ku gën a doon patriote Sangara Mbaye amul te moom li fier ci li nga xamante ni moom la doon day ànd ak ay doomam di wane nii ngéwél et cetera patriote yi nekk ak moom mu nekk ci biir yàpp bu li ci nekk ci ay géwél kenn mun la wax nu mu toll ci biir patriote yi mosuñu song géwél parce que li ci ne kenn mun la wax nu mu toll kon patriote songut géwél loolu amut mais waa ji noonu lay def maanaam du jàkkaarloog yow di wax ak yow maanaam day wut lenn orienté sa yëf wéeru foofu ne ñooñu lay xeexal te fekk ne ci boppam la ne léegi nag boo deful ndànk rek di nga pëtëx ci ay mbiram parce que li mu lay tegal léegi yow dafa bëgg boo ñëwee boo ko au lieu nga tàkkale waale géwél yi te fekk ne moom ngay waxal parce que géwél yi amoo benn géwél problème géwél yi ay nit lañ yu baax yu nekk ci dëkk bi di def li nga xam ni moom lañ war def moom mii tey bu fekkente ni lu jëm ci wàllu li mu bëgg fi mu bëgg orienté fi lu jëm ci wàllu ñaan ak def lii ak am lii ak ñu may ko lii ak may ko laa defe naa ne lim ci bu fekkee ne côté boobu loolu mooy ngéwél loolu du géwél loolu nit ku ne ak na nga mel géer yi kenn dàqul lu géer ñaa ngi ñaan ñëppay ñaan Sénégal moo dem ba nekk dëkk boo xamante ne bi nit ñi ñoo yàqu ci may ma am na ñoo xam ni facilité lañ bëgg lu yomb loolu nag la patriote yi doon xeex di wax ne yu yomb yi toog muy dox bañ nañ ko ba tuddee ko woon sax toog muy dox biñ ñëw woon toog muy dox it yóbbu woon nañ ko orienté ko jëmale ko wax jooju ci sëriñ si maanaam à chaque fois rek bu patriote di waxee dara ñoom dafa am fu ñu koy yóbbu léegi au lieu que ñu wax sensul jëf yi maanaam toog muy dox bi mais dañ koo jël daal di koy yóbbu tuxal ko ci sëriñ si ne patriote yi de yéen la ñuy waxal te fekk patriote yi waxuñu ñooñu mais ñoom ñi nga xamante ni ñooy dem de sëriñ si yéen la ñuy waxal ñooñ la ñuy waxal loolu mooy li nga xamante ne bi mooy problème bi donc munoo nekk avocat géwél yi c'est parce que boo bëggee nekk avocat géwél yi bëgg ne da nga day wax ne patriote yi dañuy xeex ak géwél yi patriote yi xeexuloo ñoo géwél parce que ci biir patriote yi yaa géwél yi bari nañ fa trop kenn mu laaw dañ toll ñoo xamante ni bii macha allah waaye defuñu lu dul bëgg projet bi dem na ba ci biir wax ci sax mu ne projet bi ñi ci ne xam nañ lan mooy projet bi c'est que lii l'essentiel mooy patriote yi dañu xeex benn mbir ba taxawal yëf yi di ko sàmm di ko aar sàmm beeg aar bi nag dafa déranger façon bu mel ni ñoom doxalin yi ñu doon doxalee léegi nag le fait que mu déranger leen doxalin bi nga xam ne moom la patriote yi di doxalee noonu léegi nag mu ne patriote yi lii ñuy def donte ñoom la arrangé wul ñu ne géwél yi la arrangé wul mu bëgg ko yóbbu ci géwél yi noonu mais mbir mi du mbirum géwél ak géer ak ñeeñoog tëggat du mbir yooyu mbir yi nekkuñu foofu sénégalais la ñu wax bu bëgg Sénégal ak sénégalais boo xam dafa bëgg jariñu ci Sénégal te du jariñ dara réew mi lii mooy li nga xamante maanaam nga nekk ci dëkk te nekkaloo fa ku dul sa bopp loolu la patriote yi bañ dañu bëgg boo nekkee ci dëkk bi nga nekkal fi dëkk bi xam ne dañoo war a liggéey pour am dañoo war a wax ngir defar mais waruma ñëw rek di waxal nit ki lu baax c'est pour sama njariñu bopp dong nga ci de waaye bu may wax
ci lu baax dama fa war a fekk ne natt naa ko ba xam ne lii may wax kat intérêt réew mi la ma di ko wax foofu la patriote yi di joxoñ maanaam patriote yi dañ leen a rawee ay années de lumière léegi nag ñu bëgg a taxaw ne dañuy xuloo patriote yi pour tarder leen patriote yi amuñu temps pour di xuloo parce que jàpp naa ni am na loo xamante ni bii ci lañ leen di xaar amuñu temps pour di xuloo parce que réew mi dépassé na étape bii mu nekk moom étape bii mu nekk nekkul ni fii la réew mi toll réew mi jóge na fii depuis que Macky Sall jóge ci réew mi xalaat yi ci leneen la jëm lii ñenn ñi di def nag di mise en garde pour leeral ñi nga xamante ni bii ñoom lañ fal ngir ñu xam ni ñi leen fal ñi ngi leen di bàyyi xel di leen xool looloo tax ñu bari am na ñu bari ñoo xamante ni bii ñaawlu nañ ne li Guy Marius Sagna def mais man li Guy Marius Sagna def damay taxawaat wax ko dama ko rafetlu parce que dama bëgg ñi ñu jiital xam ni ñi ngi leen di xool ñi ngi leen di bàyyi xel ñi ngi leen di observer ñi ngi leen di kii donte wóolu nañ leen waaye dañuy wax ne fas lu mu gaaw-gaaw léeg-léeg kii daf ciy baax il faut nga koy saytu di ko lool parce que pareen saay yenn néewal yi mën na indi ay mbir yu doy waar yenn néewal yi donc il faut que ñu xam ni dañoo yorum réew te réew mi dafa am noo xamante ni bi wax dëgg fa yàlla ku ci ne daf ci war a jàpp ngir mu daadee jëm ca kanam di wax patriote yi soxla wut ñenn ñi ngeen di sonn ci seeni biir